wanteer bi ngeen wanteer géej bi et le refus de contrôler. ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy dooree kàddu yi nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati nag moom nag ni ki tey ji rek ci assemblée bi ñu doon amal foofa ca assemblée nationale ginnaaw bu ñu doon saytu bu baax nag budget bu ministre de pêche ak économie maritime kii di Guy Marius Sagna nag daal dina ci yëkkati ay kàddu rek jagleel ko nag jëwriñ bi ñu dénk wàllum napp gi di Papa Sagna Mbaye nee na nag yow yaa rey suñu ndaw ji ba ñu jeex tàkk ndax nag lu jig njàkk rek la yaay njàkk li nga xamante ne moom mooy mbëkk mi bu ko ndaw yi jëlee nag yow rek yaa tax ñu daal di koy def mbir mu lu mel nag daal di ci indi ay leeral ba tey moom Guy Marius Sagna la mu daal di xam ne nag moo di kii di Papa Sagna Mbaye ci jëmmi boppam nag moom moo jaay suñu géej gi tubaab yi ba noppi rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon mool yi nag di am lu ñu suturloo seen njaboot nag amatuñu ko waral rek ñu daal di jël nag li nga xamante ne nag moom mooy mbëkk mi wutali bitim réew mbir mu nu mel nag ma ngi koy naqarlu bu baax ne na jigéen ñi sax ñi ci doon liggéey jamono ji kenn amatul sax ci loo jàpp du kenn rek ku dul état bu Sénégal nag la ciy joxañ baraamu tuuma di kaddu wi kii di Guy Marius Sagna nekk député activiste nekk membre ci coalition Yewwi Askan Wi jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche notification ngir amaat yeneen info. Les poissons, vous riez jaune en réalité, mais vous devriez avoir honte de rire, monsieur le ministre, parce que vous n'avez pas fait votre job.